ci nga ñëw tàmbali ko nga teg xeew nga amoon ngànt nga yebal sa sëñ Mouhamadou Mahfous mu ñëw tàmbali woon ko te jii mu noppi ñu du ko ubbi suñu borom def nga am wooye fa kàttan nag ca waxtu mën a ñëw teewee ko loolu dañ ciy sant yàlla bu baax waaye nga ñëw ñëwin wi ma wax ànd ñëpp ñu am kon sant nañ suñuy bu sant na yàlla bu baax ci loolu fekk matal bu liggéey bi moom ñu àndal ñëpp dañ ko tàmbalee nga ñëwoon yàbbale woon sëñ Mouhamadou Mahfous mu tàmbali ko ci déglu Cheikh Mouhamadou Mountakha mu nag Cheikh Mouhamadou Mountakha joxaat la ndigal nga ñëw di ubbi si loolu kon ñu ngi la ciy sant bu baax ci la gërëm xol seet na bi gulli xel dal na ci Cheikh Mouhamadou Mountakha nag su la tànnee yàbbal la fii ku xamut mën na koo jaaxal waaye ku xam du ko jaaxal ndax dëkk bii kat lépp lu fi sëñ Tuubaa def maam Thierno Birahim la ci jiital mooy yow yi donte mbiram yëpp sax moo ci jiituwoon waaye nag dëkk bi moom liggéey yi ñu fi xam ci liggéey yu mag yëpp ci am la ko sant bi mu demee ba dëkk bi waaw mu war ko defawaat kër yi dëkk bi sëñ bi da ko yebal na ko demal Touba yeesal laatal ma kër yi mu yeesal ko jamono yooyu kër yu ngi koy yeesal fekk sëñ bi ko def ay fekk booba seng manqué ci réew mi ñu wax maam Thierno na la soppi ndigal li wala bàyyi ba seng dafa manqué yéen sëñ Tuubaa xamu leen ma ndax sëñ Tuubaa mënta digle lu amul lu mënta am te man Thierno lu ma sëñ Tuubaa digal danaa ko def maam Thierno loolu si ñuy bu laa ko dégg mu ne maam Thierno liggéey na kër bu àgg mu desal ay seng yu bare bare mu yann ko yëg ko sëñ Tuubaa kon loolu mooy pas-pas sëñ Tuubaa yi mas na koo liggéeyal ñoo ci dëkk bi loo xam ne sëñ Tuubaa lañ xam di ko mas a liggéeylu maam Thierno lañ xam di ko mas a liggéeyloo la ci sëñ Tuubaa jublu nag moo ko xam da ko wax mu ne ko Thierno damaa bëgg nga dem Touba soo demee nga wëlbatil ma suuf sa nekkoon sa kaw sépp ca dëkk ba lépp na féete biir suuf sa newoon ci biir lépp na féete kaw loolu nag kenn xamul lu sëñ Tuubaa jublu waaye moo ko def sant maam Thierno ñëw na ko sëñ Tuubaa ba nga ko waxee ba dañoo jaaxale ndax loolu mën na si xam lu ci jublu loolu day na wax waaye boobu ko sëñ bi dama ne sëñ bi loolu moom sëñ bi lu mun a loolu kay mel na moom xam ak borom moom ko seqal waaye keneen xamul maam Thierno it parce que fa mag sëñ Tuubaa ak lu mu ko mos a digal mu def ko ba mu ñëwee noo ko sëñ bi sante woon ñu la ko def daa ñëw dëkk bépp da ko def ay léegi ay nguwén bu mat gas suuf si suuf si woon ci biir ba mu ne ci kaw ñu faf suuf si woon ci kaw sépp dugal ci biir faf suuf si woon ci kaw tasaara te woon ci biir ñu tasaara ci dëkk bi dëkk bépp sëñ bi daa koy soppi suuf si loolu sëñ Tuubaa ko mos a def lu maam Thierno la ko mos a def loolu kon nag su yàlla dogalee lii am sëñ Mountakha jox la digal te ku ne xam ne fii fu sëñ Mountakha mënta nekk boo fa nekkee mel ne ni jëmmi sëñ Mountakha nga fa fu mu wuute man ma ko faa wuutu loolu feeñ na sëñ diggante Cheikh Mamadou Bachir sëñ Cheikh Awa Balla ñëpp xam na ko xam nga ne ñoom ñaar moom du woon ñaar yi kenn yoon te Cheikh Awa Balla moo doon lépp Cheikh Mamadou Bachir diiru Cheikh Mamadou Bachir tëdd taw suñu Cheikh Awa Balla daa tëdd këram ñëw taxawu ko ba jébbal ko baabam doo ko dellu daw ma kon seen diggante yaa sëñ Mountakha ko xam du ko jaaxal yal na leen fi yàlla bokk yàggal te may leen ak wér te àggal leen seen yéene ci yoon wi ci wàkki Sëriñ Tuubaa waaye suñu yiwu sant na bu baax ndax ñi nga àndal koo ci yebaloon mu doy sëkk nga ñëwal sa bopp sëñ si di ñu sa taaw sa boo ko yebaloon dana doy kon boo taalee si waxta ànd sa mbooleem njaboot yëpp ñëw teew lii wax dëgg yàlla xam nañ ne lii la ndigal lii la suñu mën taxaa jox de fonk nga ko waaye fonk nga waa Touba ci kanam kon nag suñu yiwu nee na ak cant rek lañ man ñu ngi lay sant nañ la foofu sant tàmbalee ba fu yem di la ñaanal ci barke Sëñ Tuubaa suñ doom yàggal la fi ba lépp loo yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéeyoo ko yéene ko liggéeyal sa maam maam Thierno Birahim yéene ko liggéeyal Sëñ Cheikh Balla suñ doom may la ko na nga ko bëggee nga defe ko ni ci barke Sëñ Tuubaa te ñaan ko noonu itam la ñuy sant nag mboolem kilifa yi fi teew yëpp mboolem kilifa yi fi teew ak mboolem waa gox bi itam ñu ngi leen di nuyu itam nuyoo bi di ko teg ci loxol Sëñ Thierno Ndiaye di ko sant di ko gërëm bu baax moom Sëñ Thierno Ndiaye mi nga xam ne mooy jiite Touba Ndiaye mooy chef du village bi liggéey bi ñu ko tàmbalee di ko taxaw moom kenn jiituwu ko ci di ko taxaw kon moom ñu ngi koy sant bu baax di dugg yow ndax man Sëñ Thierno Ndiaye mi chef du village bi pàcc bii moo ko wane woon ñu tàmbali liggéey bi ci yéen joo xam ne soxna Soda Xumma amoon na ko ni mu ko waxee di ci jaar di nuyuwaale di bokk si kaw yi di ko fi teewal soxna May ak suñu Fallu Jatawa dégg nañ kàddu yi mu yëkkati kon soxna Soda moom bi amee yéen ji Sëñ Thierno Ndiaye wéyal ko Touba ci kanam amoon yéen ji ñu jox leen pàcc ñu def ko ñu jàpp ci nañ ca war a jàpp ci bisu tey bi jàpp nañ ci Touba ci kanam kon Sëñ Thierno Ndiaye ñu ngi lay sant di sant waa Touba Ndiaye di fa nuyoo waa Touba Ndiaye seen cant di ko teg sa loxo
noonu la ñuy nuyoo ak sant sëñ Mame Mbaye Niang mi fi teewal Abdoulaye Ka mi jiite commune Touba maire bi comme moom itam kàddu yi rafet na mat na waaye liñ koy wax moom Mame Mbaye mooy liñ daan wax Abdoulaye rek wala mooy li fi nekk mooy na xam ne Touba ci kanam ak commune ñoo bokk aw benn tool bi ñuy liggéey mën nañu kenn mën naa dal sa waawoy kenn dal sa waawoy waaye ñoo bokk tool bi mooy toolu Sëñ Touba mooy dëkk bi kon ni ma ko waxee woon bëgg démb ca naam rek noonu rek lañ ko koy waxee waat muy moo xam ne daal tool bi benn la doon andi di liggéey kon naa doon andi di liggéey nag te moom li muy def mënu koo ñàkk def ndax ndigal la luñ ko jox di ko def loolu ci dëkk bi te dëkk bi séentu ko ci yaakaar ko ci Touba ci kanam am pas-pasum li mu bëgg a def ci dëkk bi mu fas yéene koo def te lu ci bari lu ñu war a def commune na ko war a def ci ab dëkk kon suñ ko dee defal moom lañ ci jàppale kon nag lu mu jàpp ci Touba ci kanam doyut lu mu jàppale waa Touba ci kanam doyut kon ñu ngi koy sant bu baax moom monsieur le maire suñu njiitu si Mame Mbaye ak ñu fi yebal di nuyu itam docteur Ndeye Maguette Diop moom mi nga xam ne moo jiite district bi Touba te ñëw teew fi ak mboolem ñu àndal moom itam ñu ngi koy wax ne ko suñu yu nee na moo waa Touba ci kanam poste de santé yi ñuy liggéey jubluwuñ ci dara lu dul jàppale askan wi ci seenum paj mën a jàppale kon yéen yow wàllu paj mi na ngeen ci taxaw bu baax jàpp ci ba yombalal nit ñi seenum paj ndax nit ñi kat dañoo gàddaaye seen dëkki maam ak seen dëkki baay fekk ci Sëñ Touba ñëw yaakaar yërmande ak ndimbalam kon képp ku leen mën a dimbali loo leen defal Sëñ Touba nga ko defal kon yéen ñi Touba ci kanam bu sabab taxawee ay poste la ca war ci matériel lépp mu dugal ko ci ba noppi jëmbal leen ko kon nag war ngeen cee taxaw ba peñ yu baax te yow kon day màggat yow loolu lañ leen yéen lañ koy wax poste de santé yii fexe leen ba ku fi dugg di faju bu mu fi am benn coono bu fi am benn jafe-jafe na faj ñu yomb na faj ñu baax na faj ñu wér te nu ngeen dinañ dimbali malade yi mun lu baax ndax Touba ci kanam bëgg a dimbali askan wi moo tax mu def kon loolu ñu ngi la koy suñu ñu ngi la koy fàttali di la ko dénk yaa ngi nga àndal ñëpp ci poste de santé yi ñun xam ne Touba ci kanam moom dafa jébbale la ci man waaye su jébbalee nag la ci des moom yéen ñi ñu jébbal yéen a ciy taxaw ba lañ ci bëgg ñu mën nga ca am kon ñu ngi leen ci sant bu baax li ci des kon cant gi ñu ngi santaat suñ bi suñu maam jamono ci li nga xam ne def na ko ci jotaay bi li ma doon wax rek ci bis bi itteel ji mooy li mu fi joxe am ñu ay jëw ñu bari toppaat ci joxewaat ci bari fi dajale mën na 1.150.000 yu teg weccat loolu kon wax dëgg yàlla pëstéefu sëñ bi ak itteem ndax ñu ñëwee 500.000 la joxe ne moo ko mooy xawoon tudd mi ñuy ngéntee hôpital bi moom mu xawoon tudd nag moom yaakaar naa ne tubaarkàlla waaye ñuy sant waa diaspora bi ci nga xam ne ñoo féete bitim réew te bokk Touba ci kanam te waxtu ne ñuy sonn ci liggéey bi di ci taxaw seen kem kàttan rawatina bokk yi féete état yi ñoom ñëpp nag lañu sant diaspora bi waaye waa état yi bu yàggul andi nañu ay lal yu bari bari andi nañu ab ambulance boo xamante ni itam tubaarkàlla te yàgg nañ koo def kon ñu ngi leen sant di ko seerawal suñu maam Diallo mu jot lu ko sëñ bi ne ko na leen ñaanal bu baax kon ñu ngi sant ñëpp di sant waa Touba ci kanam bi doon taxaw liggéey bi tàmbalee ci maam Diallo Ndiaye bi nga xam ne moo ko doon leeral àndoon ba mu bu soba waa suñu ci Abdou Mbacke mi jiite réalisation su fataay gi ak ñoom ñëpp ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci taxawaay bi ak mboolem waa Touba ci kanam ñi ne ci réew mi ak ñi ne ci bitim réew ñu sooy ak ñi jege ginnaaw loolu nag suñu maam Diallo ñu di la wax ay kàddu ci tur sëriñ Habibou di la wax ne la Touba ci kanam day mbooloo la mu am pas-pas te am itte te am yéene liggéeyal Sëñ Touba ci dëkk bi firnde ja mooy poste de santé bii nga ubbi tey mooy juróom benneeli poste de santé buñ tabax ubbi woon nañ defoon nañ benn lamsaar ubbi woon nañ ko ña nga cay faju kër gol ubbi nañ ko ña nga cay faju ubbi nañ ko ña nga cay faju Daarul Xaddim ubbi nañ ko ña nga cay faju bëkk démb ci altine bi ubbi nañ benn ndaam ak bii ñu ubbi tey muy Touba Ndiaye mooy juróom benneel ci buñ noppi ñu koy ubbi am na ñeent yoo xam ne itam ñu ngi ci sànq ñu di leen liggéey benn nga Gede benn nga Aliya benn nga Saam bu suñ baaxoo ji benn nga Touba Madiana 6 kon nga xam ne yéene Touba ci kanam mooy loolu te yëmuñ ci poste de santé yi teewul ñi ngi ci liggéey ñi ngi ci làmp yi dëkk bi yaakaar naa fi bari Touba ci kanam leeral nañ ñi ngi ci defar yoon yi ñi ngi ci ndox mi bu yàgg bi ñu bëgg a màggal rek sax Mamadou Mountakha woon si jox ko ndigal ci ndox mi ñu jàpp ci bañ def nañ ci téeméeri millions ñaar ak yeneen yu bari yoo xam ne ñu ngi koy def defar yoon yi lépp lu ittee san social bi nga xam ne ñi ngi dimbali nit ñi daara alxuraan yi ñu ngi leen di dimbali leen jàppale loolu lépp nag Touba ci kanam defu ko lu weesu liggéey la ko sëñ Touba ci dëkk bii kon nag suñu maam Diallo yow mi nga xam ne ñu ko Fallou Diatta waxee léegi bokk nga ci ñii wax dañ leen di diglu sa yoo am njariñ te man ngaa wax ak taalibe yi kon ñi ngi sàkku nga gën a soññee taalibe yi ndax ba mu ko defee kat amoon na njariñ bi Touba kanam defoon nga ko yëkkati sa alal joxe soññee boobu yi njaboot gi déggoon nañ ko taalibe yi déggoon nañ kon soññee boobu ñu ngi koy sàkkuwaat ci yow foo toll ngay soññi taalibe yi rawatina nag kilifa yi nga xam ne kilifaa mën a wax ak ñoom ndax kilifa yi kat noonu yi nga defoon bu ko kilifa yi ba doon def soññee joxe
soñ seen taalibe yi joxe jàpp nañu kon Touba Ca Kanam weesu na fi te liñ ci def nag kenn moom suñu yit moomu ko Abdoulaye moomu ko keneen moomu sëñ Touba rek ko moom te liñ ci dajal lépp ñu ngi koy def bu ñëpp gis kon ku bëgg dëkk bi jëm kanam war ngaa mën a yomb soñ Touba Ca Kanam kon sëriñ Maam Thierno daal loolu ñu ngi la koy gën a sàkku ci yow doonte yaa ngi ca woon waaye nga gën ñu ko leeral la sëñ bi itam ndax mën ngaa wax ak moom ci ñu gën a soññi dong nga ci ñu yokk seen ba seen Touba Ca Kanam ndax Touba Ca Kanam li ñu yéene bëgg ko su ko amoon ba tey lii ñu jàmbat màggal leen ci jafe-jafe bari na lool ci ndoxum naan ndoxum taw yoon yu benn mënta jaar loolu lépp nag muy bu ne bu jaayante woon ñaar téeméer weer ni ñu koy waxee at mën nañu am ci ñaar fukki milliards ñeent fuñ ko màggal si ren bu déwénee boo dikkaatee da nga xam ne Touba gi sotti ko kon nag loolu ñu ngi ci sàkku sa ndimbal di ci sàkku sa ñaan di ci sàkku sa soññee di gën a soññi taalibe yi di ñu xam ne Touba Ca Kanam yi fi sëñ Touba la leneen la ca dolli ko ñu xam ne jawaati bi amut fenn nit ñi liñ bëgg dafa yomb loolu it ku mel ni yéen ñiy wax te ñu leen di diglu nit ñi dañoo war a xam ne ndox mi ñu jàmbat naan dafa manqué ab forage dañoo xam ne ngelaw doxalu ko xaalis a koy doxal ndax courant koy doxal te dañ koy fay wala gasoil wala lu mu mën a doon ngelaw doxalu ko kon xéewalu Sëñ Tuubaa gi lu mu bari bari ak lu mu yaatu yaatu nañ xam ne lu fi ñëw donga ya ko fi def kon nun donga yi buñ xaar kenn ci dëkk bi buñ xaar état buñ xaar ko nu dimbali nañ boole suñ ñaar téeméer yii mën nañ cee liggéeyal Sëñ Tuubaa lu ñu ko ci bëgg a defal kon loolu lu ñëpp war a xam la lu ñëpp war a bàyyi xel la kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla bàyyi fi Cheikh Mamadou Mountakha guddal aw fanam te may